dalee na jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info lu jëm ci li nga xamante ne moo xew mu di tension yi nga xamante ne moo xew ci dëkk bi ci jamono ji ki nga xamante ni moo di Mouhamed Tayib Socé mi nga xamante ni mooy oustaz ca fële ca rajo bee di i rajo naka noonu ca ITV am na ay kàddu yoo nga xamante ne xamle na ko ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di manifestation yi nga xamante ne moo jukk te it di sonle ci jamono ji moom nag la mu xamle moo di ni comme ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñëpp wax nan kenn déggu leen nee na mujj bàyyi rek ñooñu nga xamante ni ñooy way politique yooyu ñu mbëkkante rek nee na buñ mbëkkantee ba mu jeex nee na ñu tabaxaat réew mi ngir mën koo defar ndax kat jamono ji lenn mënee saatu ko lu dul loolu ndax kat moo di ni la nga xamante ne mooy la war jamono ji ndaxte ñii di kilifa yëpp wax nañ ci ba léegi nii kenn diglu leen kon buñ demee ba àgg ci li nga xam ne moo di ay jàmmarlo kon la cay mujj des rek moo di ñoom ñi nga xam te ni ñoo di kilifa yi ñu mujjee seetaan rek buñ paree ñoom ñu defaraat li nga xam te ni moo di réew mi maanaam daal buñ rajaxee ba mu jeex nee na ñu tabaxaat li nga xam te ne moo di réew mi moom kii di Mouhamed Tayib Socé loolee la xamle gannaaw ba nga xamante ni laaja nañ koy question ci lu jëm ci lii nga xamante ni moo di manifestation yi wéy ci jamono ji ci suñu réew mi